Touba Fall Business ak établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique ñoo leen di may seen émission yóbbulu koor. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وعلى خير خديمه بالحبل المتين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal di sàkku ci yéen ak ñaan di ñaanal sang bu tedd ba di sëriñ Saalihu Mbàkke ak mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi ak mbooleem kilifa diine yi jiitu ji yàlla suñu borom dooli leen gërëm ak njéggal ak i leer ak mbooleem jullit di ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke ak sëriñ Cheikh Ahmadou mu sëriñ Saalihu Mbàkke yàlla yàggal leen fi lool te ñu wér ak mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi ak mbooleem kilifa diine yi nekk ci Sénégal ak alamul islam ba lii nga xam ne mooy lislaam gi ñu yàgg ko aar tam doon loo xam ni it lu aaru lay doon. mu mel ni ginnaaw loolu bii nga xam ni mooy émission tay bi mooy sunu juróomeelu numéro ci yóbbalu koor gi te site bii di Xelkom TV di leen ko may. mu mel ni bee weesu di ñeenteel bi ñu ngi doon wax li nga xam ne mooy sunnay koor ba waxoon ni ñett la. ñu waxoon ni bi ci njëkk mooy gaaw a dog ca bam jotee. ñu waxoon ni ñaareel bi mooy yéex a xëdd ca ba mu weesoogul. ba ka ñetteel it ñu waxoon ni mooy ñu moytu lépp loo xam ne lu bon la ci jamonoy weeru koor bi donte lu bon loolu sax nekkul lu yàq koor lu bon nag ñëpp a ko xam. kon mu mel ni kon sunu tombu tay bi li nga koy jëmale mi ngi jëm ci lii nga xam ne mooy yi nga xam ne may nañ ko nit ki jéggal nañ ko bu ko arrivé maanaam saa boo xamee ni dal na ko ci weeru koor daal jéggal nañ ko te xam nga ni ad-diinu yusrun moom la suñu borom wax te it wax na it laa yukallifullahu nafsan illa wusaha ad-diinu yusrun gi wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye laa yukallifullahu nafsan illa wusaha nag loolu waxi suñu borom subhanahu wa taala la mooy yàlla suñu borom tegul benn bakkan lu mu àttanul. looloo tax it lépp lu mu diglee rek du ci insister ba cay teg mbindeef mi loo xam ne àttanu ko. ci kaw loolu kon bari na yoo xam ne mën naa arrivé nit ki ci koor te loolu du coobareem te mënee su koo maytu loolu it ci compréhension bi nga xam ni moom la lislaam am da koy daal di jéggale mu mel ni lu amutoon. yooyu nag bokk na ci am na ci sax yoo xam ni dafa nduróowoo nag lenn ci farata yi maanaam te bu ñu waxee farata mooy yi yàqu koor ba taxoon ba ñuy waxaale woon nañ ko waaye nag beral ko numéro boppam day am solo ci ki nga xam ni moo bëgg a xam yiñ ko may ci koor gi ba mu mën koo xam. yooyu nag bokk na ci bépp wàccu boo xam ni daa ñëw te ba muy ñëw jubluwoo ko indi maanaam du yow yaa dugal sa loxo ngir mën a wàccu waaye wàccu bi ci boppam daa ñëwal boppam ngir xel mu teey wala dara daal wala feebar wala lu mu mën a doon. léegi wàccu moom nga xam ne dafa génn te ba muy génn na te dara duggaatut maanaam dara ñëwut ba ci buli gi delluwaat waaye dafa génn rek sotteekoo noonu jeex. wàccu moomu comme parfait ko woo ko te ba muy génn it amul lenn loo xam daa génn ba weesu ba léegi delluwaat kon boobaa wàccu moomu jéggal nañ la ko. lu tax ñu jéggal la ko mooy jubluwoo ko ci te it dara génnaatu dugg looloo tax ñu jéggal la ko. waaye bokk na ci nga xam ni ba tey lu mat a xam la donte waxoon nañ ko mooy masi mooy li nga xam ni nit ki bu amee bànneex ba sawukaayam yëkkati ko loolu nga xam ni mooy génn ci moom di ndox mu oyof. loolu bu yàlla dogalee mu génn ci lu dul coobareem nga xam ni daal benn am na ko provoqué ba
ba génne ko moo xam da ko làmbatu wala da ko foon wala xeer yu demee noonu ba mu génn kon génn googu nga xam ne moom la mas yu boobu génn ci lu dul coobareem loolu ba tey jéggale nañ ko. waaye nag nga bàyyi xel ni waxoon naa ni bu dee yaa def lu tax mu génn yaa doon seetaan loo xam ne xam nga ni boo ko seetaanee wala ngay def ci lu mel ni fóon wala raay nga xam ne boo ko defee mu génn ba noppi nga dem def ko kon boobaa nag bu génnee moom koor googu day yàqu da nga koy fay. bokk na ci it yi nga xam ni danañ ko jéggale ci koor mooy man yi boo xam ne dafa génn ci lu dul loo xam ne yaa ko provoqué lu dul loo xam ni yaa ko provoqué loolu nag mooy lu mel ni tey jii da nga doon nelaw gént di def rapport maanaam di def jaxasoo ak sa soxna wala ku jigéen ki di def rapport ak jëkkëram lu mu ci mën a doon daal wala sax geneen góor daal yaa ngi gént di di def ak moom rapport boobu kon loolu bu ca man yu génnee waaye ba muy génn dalaa fekk ngay nelaw di gént di ko def ba far mu génn loolu it ba tey jéggal nañ la ko loolu it ba tey waxoon naa ko waaye nag nga bàyyi xel ni bu dee nag yaa ko tey def ko wala ba nga koy def sax yeewu nga donte tayoo ko dañ laa siif maanaam sëy ak yow kon moom bu boobaa moom nag dana ko yàq waaw waaye li may wax sax ci tayu ko ba man yu bu génn te tayoo ko li ma ci jublu rek mooy man yu boo xam ne da nga doon nelaw maanaam di gént di sëy nag ba far mu génn lool boobaa koor googu day yàq waaye bokk na ba tey ci yi nga xam ni jéggale nañ ko mooy lu mel ni lor maanaam comme sa gémmiñ maanaam di bari ay kii yu ci génne ay tiflit ak yooyu nga wan na tiflit yi te mënoon koo yàbbi loolu boo wan ne tiflit yooyu nga wan du wàññi dara jéggal nañ la ko du yàq koor ndax mënoo saa bu tiflit génnee rek nga daal di ko yàbbi loolu doo ko mën moo tax ñu jéggal la ko. bokk na ci yi nga xam ne ba tey day yàq koor li nga xam ne mooy weñ woo xam ne dalaa saraxndiku xam nga weñ yi comme ni ñuy defee nii rek nekk di naaw nii mën ngay dox ba mu yàgg rek weñ ñëw dugg sa bakkan bi yenn saa yi sax mu jàll wala mu jaar ci sa gémmiñ gi jàll sa buli gi yooyu yëpp jéggal nañ la ko ndax loolu du sa coobare weñ we naaw dugg moo tax kon weñ bu la saraxndiku woon wala leneen lu dul weñ sax saraxndiku la loolu moom boobaa jéggal nañ la ko donte nag dafa jàll. waaye bokk na ba tey ci yi nga xam ne jéggale nañ ko mooy pëndub yoon woo xam ne dafa bari poussière yooyu yenn saa yi day am surtout ñuy liggéey ci tali yi nga xam ne maanaam bu ñuy sotti ciment yi wala xeet yu demee noonu wala surtout suñu mbokki maçon yi bu ñuy jaxase ciment bee ko gazé ñaari pënd yooyu nga xam ne day dugg seen bëli yi nga xam ne bu ñu xaaxtandikoo parfois dañuy xaaxtandikoo yàbbi ko rek ciment muy génn wala yu demee noonu wala kuy jaar ci yoon bu bari poussière kon loolu di rëcc di dugg sa biir bay àgg sa bëli gi loolu it ba tey bokk na ci yi nga xam ni jéggale nañ ko niki noonu it noonu lay demee ba ci usines yi ñi nga xam dañuy liggéey ci wàllu fëriñ suñu mbokk yi nga xam ne ñooy defar fëriñ ci biir pour beeg yooyu ñooñu it maanaam xam nga lii di fëriñ bu tooyagut day gaaw a naaw di dugg sa biir bakkan yeeg di dugg sa biir gémmiñ gi kon yooyu di dugg ba tey di rëcc bay ñëw sa bëli gi yooyu yëpp ba tey lu lislaam jéggale la waaye bokk na ci ba tey yi nga xam ne lislaam jéggale na ko lu mel ni woor di fuddanu wala ngay woor di tusngalu yooyu ba tey lislaam jéggal na ko bu dee tusngal góor ak jigéen dana ko def mais bu dee fuddan jigéen a koy def maanaam fuddan boobu nga xam ne dangaa woor di ko def wala tusngal boobu nga xam ne dangaa woor di ko def buñ ko waxee même danañ yóbbaale ba ci li nga xam ne moom la ñuy wax pastel wala rosa am na nag buñ ciy def ci tuñ bi waaye nañ fexe nag ba lañ cay def bu mu doon loo xam luñ mën a lekk la ba mu jàll boobaa kon moom da ko yàq waaye bu dee daal da ko diw ci tuñ bi noonu dara nekkul di ci jàll wala bu dee ci la nga xam ne moom lay def ci xaw ma mooy pastel bi mooy li muy def ci bët bi yooyu yëpp jéggal nañ ko koor gi dara du ci yàqu waaye bokk na ci ba tey yi nga xam ni du yàq koor mooy koor di nàmptalu nàmptal am nañu ko xam am nañu ko xamut mooy li nga xam ne daal deret bu dee moo koy waral nga xam ni sa yaram yenn saa yi mu am foo xam ni deret ba day dee moo xam tëccu la wala dara am na ñoo xam ne dañ koy faral di ñaas yooyu ñu koy def mooy ñu koy woowee nàmpatal wala gàjj waaw nàmpatal mooy xëcc gi ñuy xëcc deret bi waaye gàjj mooy ñaas gi ñu koy ñaas yooyu yëpp boo wooree def ko moog woor tamit di pikiiru tétanos wala ngay pikiir boo xam ni pikiiru kii la mooy pikiiru ñàkk ñu koy wax woowee ñàkk nga xam ne pikiir bi amul vitamine bu la mën a dolli kàttan wala yooyu yëpp maanaam dañ la koy jéggal donte da ngaa woor kon mu mel ni waxtu wi ñu war a dugal sunu mbokk yooyu di ñu gunge Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou électronique ak
Touba Fall business. Sayar dama jaaxle sunu xew waa ngi nii ba ñëw aw may takkaay aw ma ab saak wax ma fu nu war a aw. sa jaaxle jeex na jigéen ñi nekk fii Sénégal takkaay jëlul dem Dubaay mbaa sax nga dugg ci gaal sa jaaxle jeex na jigéen ñi nekk fii Sénégal takkaay yu naayis yu am caaj lool takkaay yu rafet lay jaay dalay dolli taar sañseel te sangu ba set ku bëgg a sañse ñëwal fii naa la wax fa mu am. Touba Fall business. kon dégg ngeen lii jigéen ñi war lu baax ku fa dem jëlee fa xeewal ñëwal seet njëg yu yomb ba fa am jigéen ñi ñëw leen la nekkoon Siin te nekk Dubaay seeroon ci yéen ñëw na Touba Fall te moom du ko jaay. ay njëg yu yomb fa am kii bëgg daldi coquette na dem Petersen te wër nag seen place na ko jot am nan place foofa am nan benn lalu wurus fenee ca Sandaga yan fay jaaya dàq wurus ku bëgg yi yépp kaay fii ñoo fi dàqi poset jigéen ñi seen jaaxle waa Fall bisu ñooy ñi ko jeex ba xam ko jël jaaxle gii ngeen jaaxle faj ko mu jeex ku bëgg saak mbaa coquette mbaa ay takkaay yu rafet demal ca ñoom nan la sañseel jaay la may la poset. Touba Fall business. daw naa ca ñoom soxna Mbène maa ngoogu fekk ma fa. jigéen ñi seen kër yi nan dem ma yóbbu la fa. salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu taala wa barakatu bokki jullit yi rawatina bokki talibé yi yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké fa nekk di talibé bokk ci dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké ya muy di leen nag ay jumtukaay yu am solo yi ngeen mën a jëfandikoo muy matériel électronique ventilo am na fa bu mu mën a doon am na ci barab boobu nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom am na fi itam xeetu solaire am na fi itam fer à passer moo xam bu mag wala bu ndaw am na itam ay xeet yu bari ci xeet yooyu cuisine am na fa muy régulateur ak téléphone ak lépp lu ci aju am na itam li ñuy wax relance yoo xamante ni benn mètre la tàmbalee jëm fukki mètre ak juróom yemu ca am na téléphone fixe am na itam tëndës bi nga xamante ni boo bëggee wat bu set ci seeram te doo gaañ sa bopp am na fa ci ay xeet yu yéeme am na itam mixeur bi nga xamante ni képp ku bëgg a defar jus bu sell ak noo ko bëggee mu defaral la ko ci defin woo xam ne bu yéeme la loolu nag mooy établissement waa kër Serigne Saliou Mbacké Touba Xelkom am na itam lampe chargeur am na itam ay câble ordinateur ak lépp lu aju ci ay mbokki ordinateur lépp loo xamante ne wàllu électronique la am na ci barab bi nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké bu ngeen bëggee dem ci barab boobu nag mi ngi nekk ci Dakar rue Félix Faure angle Moussé Diop seen téléphone di 77 926 54 77 926 54 wala nga woti 76 640 40 47 76 640 40 47 établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké ànd ak Serigne Lamp da ngeen am lépp lu ngeen fa bëgg ci wàllu électronique ñi ngi ñaan Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool tànn bu wér ak njabootu Serigne Saliou. ginnaaw boo xamee ni jëli nañ suñu mbokk yooyu di ànd ak ñun ak di soññ ñi nga xam ne bëgg nañ seen njaay siiw ñëw rek incha allahu taala am fuñ jaar ak ñun ñu am fuñ jaar ak ñoom di ñaan ñooñu nga xam ne jot nañoo ñëw yàlla barkeel seenum njaay mu mel nii ñu ngi woon rek ci li nga xam ni maye nañ ko nga xam ni bu arrivé nit ki ci biir kooram du yàq kooram ginnaaw bu ñu waxee loolu nga xam ni mooy nàmpatalu ak gàjj ak pikiir boobu nga xam ne moom laa wax ndax ñaari façon daa am mooy bi ma waxoon ni day yàq koor te mooy pikiir bi nga xam ni dafay am vitamine bu ciy nekk boo xam ni day am lu muy apporter nit ki ci lekk ba naan nga xam ni bu koy def rek même bu lekkul na naanut sax mën na koo wecci lekk ak naan loolu moom day yàq koor waaye nag bi may wax nii mooy pikiir lu mel ni ñàkk wala tétanos yooyu moom du yàq koor bokk na ci yi nga xam ni ba tey du yàq koor mooy li nga xam ne mooy kuy togg te togg googu nga xam ne moom lay togg gisut ku ko ñamal togg ga wala kuy tàngal dara lu mel ni café wala dara gisut koo xam ni ñamal na ko la nga xam ne moom lay ñam ba yëg cafka ga yàbbiwaat ko loolu it ba tey jéggal nañ ko waaye nag danañ ko sib bu dee gis na keneen koo xam ne mën na koo ñamal te xam na lan mooy cafka bu gisee ku mën a togg daal te xëy na am na gàllankooru woor kon danañu sib nag moom mu koy ñamal boppam waaye nag bu ko gisul nag kenn dootu ko sib te it loolu mu def du yàqu koor
yi may wax yëpp nag boo demee ci Ibnu Ashir da nga fa fekk lii may wax mu koy limee nii ma koy limee. indiwuma arab bi it li tax it indiwuma ko mooy comme li ñuy am ci waxtu day néew te ñu may waxal ñu ci bari xëy na duñ dégg arab moo tax yu ci baree bari tegtal ya nga xam ni ci lañ war a sukkandikoo ngir maanaam indi ko dañuy jàpp ni du ko jar ndax day gën a guddal temps bi te it ña ngay waxal comme ñu xamul la préféré leen wax ci làkk bi nga xam ne moom lañ nàmp day gën mos di tudd aaya yi di tari di dem te lañ boo ko taree it après il faut mu laaj nga firil leen ko ña nga xam ne xam nañ la laaya yooyu di firi it ñooñu xëy na duñ am yitte ci xam lii dana fekk ñoom ñu xam ko looloo tax bokk na ci it yi nga xam ni danañ ko may nit ki nga xam ni arrivé na ko ci biir koor mooy yeex a sangu koo xam dafa fanaale janaba waxoon naa ko yeex a sangu nekk ba xëdd weesu kooku jéggal nañ ko yeex googu muy yeex a sangu ci janaba ba niki noonu sax ba ci ki nga xam ni ba tey dafa amoon gàllankoor ci wàllu règle wala wasin kooku it ba tey bu dee tayu ko jéggal nañ ko loolu nga xam ni moom la fanaanoo te mooy janab kii bi sobe soosu nga xam ni moom la fanaanoo te sangu ko yooyu yëpp jéggal nañ ko ko niki noonu bokk na ci li nga xam ne mooy leewiku ci weeru koor leewiku ci weeru koor dara nekku ci du yàq koor bokk na ci it ba tey mas yu boo xam ni bi muy génn maanaam mas yu boo xam ni bi muy génn nit ki tayu ko maanaam dafa jékki-jékki rek génn waaye benn tayu ko te ñaareel bi it la ko génne maanaam du bànneex xam nga mas yu mën naa génn ci lu dul bànneex wala mën niyu mu génn ci lu dul bànneex xëy na sax dama wax tayu ko rek waaye loolu am mu tay ko mooy wala mu ñàkk koo taye ci yam lu mel tey jii nit ki jiit ci boppam fett na ko wala jaan mën niyum génn loolu mën niyu boobu génn mënta yàq koor ni ki noonu jiit ba mu ko fettee mën niyu ba génn wala mas yu ba mën niyu ba génn wala mas yu ba loolu mënta yàq koor kon li yàq koor bu ñëwee mën niyu bu génn da ko yàq mooy mën niyu boo xam ni la ko baaxoo génne génne na ko waaye loo xam ne baaxuwu ko génne bu génnee man niyu bi wala mas yu bi kon bu boobaa même bu dee la nga def ba mu génn tayeef la du ko yàq ni ki noonu ba tey sax jurgóotu du yàq koor même bu doon da ngaa jurgóotu ba loolu ma wax di man niyu wala mas yu génn du yàq koor parce que jurgóotu baaxoo wut di génne man niyu ak mas yi loolu ñu bàyyi ci xel ne li yàq koor jurgóotu wala li nga xam ni mooy maanaam wokkatu loolu munta yàq koor ak lu wokkatu bu neex nag wala jurgóot ba lu mu neex munta yàq koor li tax mënu koo yàq mooy bokkut ak bànneexu sëy moo tax bokkut ak bànneexu sëy niki noonu bokk na ci yi dul yàq koor nit koo xam ni ba tey bi muy woor xëy na def na yi ñuy wax mu xaddamaat mooy xëy na maanaam soxnaam fóon na ko wala mu war a raay wala xeet yu demee noonu waaye nag bi mu ko defee dara génnut ci moom ndax li ma waxoon bee weesu mooy mu nekk di raay wala muy fóon wala muy def yoo xam ni da koy seetaan wala dara ba loolu génn te ba mu koy def it mu xamoon ni bu ko defee dara génn loolu la ñu waxoon ni mooy yàq koor waaye bu doon maanaam wóoroon na ko ni bu ko fóonee wala bu ko raay wala dara du ko yàq te it bi mu ko defee dara génn maanaam boog du génn te ba mu ko defee dara génnul kon bu boobaa fóon googu kase wala raay boobu kase nga xam ni dara génnul ci moom loolu ba tey du yàq kooram. kon balaa moo yàq koor ga moom fóon nga wala raay ga wala yeneen yi nga xam ni yu nit ki mën a amee bànneex ba mu des sëy nag ba mu des sëy balaa mu ko mën a yàq moom il faut man ni yu génn wala mas yu bu mas yu génnee it il faut mu laajaat nga tay ko ca ba nga koy def waaye boo ko tayut sax maanaam danañ la ko jéggal kon yooyu mooy yi nga xam ni moom lañ fi dajale woon mu jëm ci yi nga xam ni yàlla dana ko jéggal ki aji woor ji nga xam ni da koo def nga xam ni moom mënu ko daw te arrivé na ko defu ko nag lu dul maam suñu borom yërëm gi nga xam ni moom la yërëm jaam yi ndax bu ko neexoon mu ne day yàq ko te boobaa duñ ci mën dara kon loolu lépp rek loolu muy wax naan wa huwa arhamur rahimin day feeñ ci yi nga xam ni moom la indi fii bu ko defee it li nga xam ni moom lañ ciy sofit mooy ñu xam yi nga xam ni yu ñu sopp la yi ñu sopp mooy yi nga xam ni boo koy def booy woor di ko def dana yokk tuyaabay koor gi yooyu nag bokk na ci
li nga xam ne mooy naafile yi ñuy def ci guddik weeru koor yi. xam nga naafile yooyu lu dul weeru koor sax day doon sunna, day doon lu am solo, muy taraawiix lu am solo la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan def ba ay tànkam di neewi. boo demee ci téere bii di burdu Muhammadul Busayri mi ngi junju naafile yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def ba tànkam yi di neewi, naan zalamtu sunnata man ahya zalama ila anishtakat qadamahu durra min warami. nee na muy tuutal boppam naan man daal maay jaam bu xeebu boo xam ni tooñ naa sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ni moo daan taxaw di naafile ba ay tànkam di neewi. te wax nañ ni ci xadis mais bu masaan na naafile ba tànkam di neewi, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha da koy wax ni ko, yow yonent bi yàlla bi, xanaa suñu borom subhanahu wa taala waxul la ni ci alquran ne la li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxar. loolu mooy firi ndax yonent bi yàlla waxul la ni ndax yàlla jéggalu la sa bàkkaar yu njëkk yu mujj. sayyidatuna Aïcha da koy yërëm, loolu tax mu koy wax ne ko yow yaa ngi nii di taxaw di naafile ba sa tànk di neewi nii, xanaa yàlla suñu borom waxu la ni jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. lam koy tontu mooy afala akunu abdan shakura, ndax damaa nekkul jaam boo xam ni damay sant yàlla. nga gis ni kon yonent bi koor ak lu dul koor da ci daan taxaw di naafile ba tànkam di neewi. te moom yàlla da ko confirmer ci alquran ne ko jéggal na ko bàkkaaram yu njëkk ak bàkkaaram yu mujj. kon rawante ne ñun ñi nga xam ne kenn confirmer luñu sunu jéggal, kon war nañoo góorgóorlu ci lu dul koor sax di bari ay naafile, waaye rawante ne nag bu dee ci koor. waaw lu am solo la ñuy góorgóorlu ci naafile yi di taxaw, bañ a wër ay jàkka yoo xam ne dañ naan ay jàkka ya rapide ak sama classe gi nga xam ne moom dañoo xaw a tayal lool ci jaamu yàlla. damay dem ci jàkka ya rapide, jàkka bu ñu dem fekk muy naafile comme ni ko yonent bi daan defee. ndax wax Sayyidina Aïcha daan na wax ni yonent bi daan na naafile fukki raaka ak safa ak witar, kon muy fukki raaka ak ñaar. am na yeneen riwaay yu wax juróom-ñetti raaka ak safa ak witar. waaye boo demee Touba noonu la ñuy def, boo demee ci yeneen kër yi nga xam ni kër yu mag yi la ci Tiwaawoon nag Makka ak feneen fu mu mën a doon, da ngay gis maanaam rakkaa yu yàgg la ñuy def. te loolu it am na solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci hadis ni man qaama ramadana imanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. képp koo xam ni góorgóorlu nga ba taxaw ci guddi gi Ramadan di naafile def ko ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba, suñu borom dana la jéggal sa bàkkaar yu mujj, kon sa bàkkaar yu jiitu. waaw sa bàkkaar yu jiitu. kon loolu li muy tegtale mooy kon benn la ci bonus yi nga xam ni nit ki war na cee mën a profité, bañ di jàmbat jàkka yu yàgg yeeg xeer yu demee noonu. xam ni naafile bi lu muy gën a yàgg suñu borom dina gën a jéggal képp koo xam ne daal feebar warulu ko wala mage, maanaam na nga góorgóorlu bay dem ci naafile yi nga xam ni moom la ñuy def muy dëppoog la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def, nga xam ni daan na naafile fukki raaka ak safa ak witar. am na yeneen riwaay yu wax juróom-ñetti raaka ak safa ak witar. kon ñu gën ci góorgóorlu, gën a taxaw ci li nga xam ne mooy koor gi ba màng ci loo xam ni bu ñu koor gi woon ginnaaw dana fekk ñu dugal suñu compte jëf yi, maanaam yiw yoo xam ni dana am fu mu tàmbalee waaye du am fu mu yem. kon mu mel ni yi nga xam ne mooy ngëneel yi jeexagut, waaye nag émission bi day bëgg a nekk ci cappaandaw ba. di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaat bu baax a baax sunu sponsor yi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Touba Fall business ak établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique ñoo leen doon may seen émission yóbbulu koor.